allahu rabbul alamin laay tàmbalee mën lamin julli ci xayril alamin tey tagg ngeen njéeli maan danaa fi junju ay mbiram lu néew lu tuut lu ma ci xam xawma azakaay azakaam yàlla xamoon rek lu mu doon danaa la wax fonk sunaam li tax mu doon gën di imaam ak ni jëmmam ni roog ju daam ak ni meloon ci alxuraan danaa la wax ci ay tukkeem danaa la wax ci ak ajam danaa la wax it kóllëreem danaa la wax subaam ba ngoon Cheikh Abdou Khader sang bi laa bëgg a way man dongo bi ndax xaaju xaw bu jëkk bee daa am lu too li duggul woon Cheikh Abdou Khader sang bi laa bëgg a way man dongo bi ndax xaaju kaw bu jëkk bee daa am lu too lu duggul woon umas ni jàkk rek ci moom sag jaax la jeex seex jiili moom mbokk jullit yi mbokk taalibe yi gannaaw ba ñu santee borom bi subhaanahu wa taala julli ci yonenteem bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam noo ngi leen di nuyu nuyoo bi islaam nuyoo jullit ak mbokkam te muy nuyoo bi gën a tedd ci nuyoo yi mu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu noo ngi leen di dalal ak jàmm ci béréb bi di jiital ci nuyoo bi as Seex Muhammadul Muntaxa xafidahu llahu wa raa di ko ñaanal borom bi subhaanahu wa taala sàmm ko te dëgëral ko ak mbooleem njabootuk seexul xadim radiallahu anhu waaye di nuyu a seex Sidi Muxtaar ibnu Seex Abdul Xaadir mi nga xam ne moo teew ci jotaay bi ñoo ngi koy nuyu nuyoo bi gën a tedd ci nuyoo yi di ko jox sunub nuyoo mu jottali ko mbooleem njabootuk Seex Abdul Xaadir gi yépp waaye di nuyu ñi nga xam ne ñoom lañ fekk si ci béréb bii te muy njabootuk Sëriñ Mbàkke Kanni di ci jiital Seex Muhammadul Maamun mi nga xam ne moo toog toogaayu Sëriñ Mbàkke Kanni ak Seex Muhammadul Basiir ak mboolem njaboot gi yépp kon mbokki jullit yi mbokki dëkkandoo yi noo ngi leen di dalal ak jàmm ci jotaay bu barkeel bii ci jotaay bu tedd bii jotaay bi nga xam ne li ko wunnu mooy waajale ko bisub Seex Abdul Xaadir muy jotaayu diine jotaayu pas-pas waaye jotaayu bokkoo ngir di ko waajale màggalu Seex Abdul Xaadir gi loolu moo waral ñu darajaale ko Sëriñ Mbàkke Kanni indi ko ci béréb bi ci njabootuk Sëriñ Mbàkke Kanni kon ñi ngi dalal bokk yépp ñi ngi dalal dëkkandoo yépp waaye ñi ngi dalal mboolem ku teew ci baas bi te di la ñaanal borom bi subhaanahu wa taala defal la tawféex waaye it nag muy jotaay boo xam ne dañ fiy jële ay bind yoo xam ne ndaw ñi danañ ci mën a niitoo jotaayu jokk mbokk la waaye jotaayu pas-pas la waaye jotaay la boo xam ne dañ ciy jële ay bind yoo xam ne ndaw ñi danañ ci mën a niitoo ngir mën a xam fi nga xam ne foofa la ñuy teg suñu tànk loolu nag moo waral bokk yi njabootu Sëriñ Mbàkke tànn tomb bu am solo lool tomb boo xam ne war nañ saa su ne ñu di ko waxtaane ndax dafa mel ne dafa topp jamono jii ñu nekk tomb boobu ñu war a waxtaane nag ki ñu koy defal mooy Sëriñ Seexuna Buso mii nekk suñu wet miin nañ ko lool ci béréb yu mel nii miin nañ ko lool ci wasaare xam-xam yaakaar naa du jar ñu di ko xamle ndax xam nañ ko bu baax kon Sëriñ Seexuna moomu moo ñu fas yéene defal tomb bii te muy al asimatul axlaaqiya fi saati al muridiya wa dawrul ulamaai fiha mooy crise bi nga xam ne moo am ci wàllu jikko ci biir murid gi ak taxawaay bi nga xam ne moom la ci boroom xam-xam yi am tomb boobee moom la
sëriñ Seexuna mii ñu jàkkaar lool fas yéene waxtaane muy tomb bu am solo lool yaakaar naa bu ñu ko bàyyee xel danañ ci jële njariñ lu yaatu lool. gannaaw loolu bala ñoo tàmbalee it nag dañuy ñaanal wala dañuy fàttaliku sunu jëmm yu tedd yi nga xam ne miin nañ leen lool ci liggéeyal Seexul Xadim radiyallahu anhu tey ñu jiitu ji ñi muy suñuy wayjur Cheikh Mouhamadul Fadil ak Cheikh Mouhamadul Moustapha Bousso ñu ngi ñaan ci mbokk yépp ñu fàttaliku leen defal leen ay dog ñaanal leen borom bi subhanahu wa taala yokku seen tawfeex foofee ñu nekk waaye wanale leen ak Seexul Xadim radiyallahu anhu loolu ñu ngi koy sàkk ci mbokk yépp ak mbooleem njaboot gi yépp rek dañ cee jiital ñaar yooyu kon dañuy tàmbale waxtaan wi rek ngir njëkkanteeg waxtu wi jox sëriñ Seexuna mu fas yéene ñëw ci tomb boobu nga xam ne moom la ñu wax léegi ngir waxtaane ko bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf alanbiyaai walmursalin sayidina wa maulana muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin ginnaaw bi ñu sante sunu boroom subhaanahu wa taala julli ci ab yonentam sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi nuyu bokk yi fi teew yépp ci nuyóob lislaam bi ñu sunu boroom tànnal di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di jiital ci nuyoo bi kilifa ak jataay bi te teewal fi kilifa ak barab bi di sëriñ Sidi Mbàkke moom sëriñ Abdul Xaadir ñu ngi koy ziyaar ak mbooleem njabootu sëriñ Abdul Xaadir gépp waaye kilifa gi nga xam ne moo yilif njabootuk sëriñ Mbàkke Kanni ak njabootuk sëriñ Masamba Kanni di sëriñ Mouhamadul Mamoun Bousso ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar mook ay rakkam ak i doomam ak i sëtam di ñaan suñ boroom subhaanahu wa taala mu gën ko fee yàggal te dolli ko ak wér kàttanal ko it ba mu mottali ay mébétam di ziyaare képp koo xam ne yaa ngi ci ëtt bii ñu nekk ni ko sunu mbokk mi waxe jataay bi benn jataay la ci jataay yi nga xam ne dañ koy amal ngir di ko waajale màggalu sëriñ Abdul Xaadir ñu sédde ko njabootu sëriñ Mbàkke Kanni njaboot gi tànn tomb bu am solo nag ne moom lañ bëgg a waxtaane ci jataay bii muy azma axlaaqiya di tomb bu méngoo nag ak jamono muy crise des valeurs ñu tënk ko ci biir yoonu murit ak taxawaay bi nga xam ne boroom xam-xam yi war nañ ko cee am tomb la boo xam ne ñëw na it ci jamonoom ndax ku ne xam na ni umma islamiya te mooy jullit ñi ñi ngi ci faiblesse bu doy waar ba su fekkee ñàkkuñ seeni valeur it bari na lu leen ci rëcc ci domaine yépp nag ci secteur yépp foo ci dugg da nga fa fekk tomb bii nga xam ne moom la ñuy waxtaane muy asma axlaaqiya da nga gis ne yaatu na fa lool muy yàqu-yàquy jikko mu aajo woon ak defaraat suñu xoolee secteur yi nga xam ne dafa am solo lool ci lislaam
nga xam ne daanaka moo koy doxal foo ci dugg da nga fa fekk ay yàqu-yàqu yoo xam ne dafay aju ci wàllu jikko diggante attekat yi ak ñi ñuy atte boo demee da nga fa fekk azma axlaaqiya diggante njiit ak ñamu jiite soo demee da nga ko fa fekk ba ci directeurs généraux yi ak ña nga xam ne ñoom la ñu yilif ci wàllu liggéey da nga ko fay fekk jàngalekat yi ak ña nga xam ne ñoom la ñuy saytu di leen jàngal di leen yar da nga ko fay fekk commerçant yi ak ñi ñu séqal jënd ak jaay da nga ko fa fekk ba ci diggante nit ak njabootam diggante nit ak soxnaam diggante nit ak i doomam diggante nit ak i jegeñaaleem ak i dëkkandoom foo ci dugg rek da nga fa fekk crise ci wàllu valeur yoo xam ne day tegtale ne kon tomb bii moom lu ñëw ci waxtoom la te lu yitteel la it ci ñu di ko waxtaane bu ñu seetantalee jamono yonente bi alayhi salaatu wassalaam lu bari ci nit ñi ci jamono boobu tënkuwuñu woon ci diine joo xam ne mooy organiser seenu dund li ëpp ci nit ñi jamono boobu tënkuwuñ ci waaye nag amoon nañ ay valeurs yoo xam ne moom moo doon organiser seenu dund valeurs yooyu bokkoon na ci li ñuy tuddee as-sidq muy dëggu ci jamono yonente bi alayhi salaatu wasalaam ku ne xam na ni sunu borom da ko yónni ci jamonoy shirk ak wasaniya waaye teewul nag amoon nañ ay valeurs yoo xam ne moo doon nos seenu dund dëggu ca la bokkoon matal kóllëre ca la bokkoon den doon nit ku wóor ci lépp luñ la dénk ca la bokkoon doon nit ku tabe ca la bokkoon mu nekkoon nag ay valeurs yoo xam ne dañ ko daan donnante ci seen biir mu doon seen culture nga xam ne génération bu fi jaar bàyyil ko fi ñëy dikkaat ba ni mu agsee ci jamono yonente bi alayhi salaatu wasalaam àgg ci koo xam ne jikko woowul jikko yooyu ñoom duñ ko limaale koo xam ne it tabaxul wala organisé wul ak dundam ci jikko yooyu daanaka ku ñu reetaan lay doon ci seen biir kon jikko ju rafet lu ama am solo la ndax buñ demee ba ki nekkul ci diine joo xam ne mooy organiser ak dundam ay jikko man koo organiser ak dundam ay jikko yu rafet loolu amoon na ci jamono yonente bi alayhi salaatu wasalaam te lenn la ci sabab yi nga xam ne moo tax sunu borom yónni yonente bi alayhi salaatu wasalaam muy jikko yu rafet yooyu mottali jikko yi lëkkale ko ak diine ndax innama bu'istu li utammima makarim al axlaaq boroom xam-xam yi dañuy wax ne itmaam bi mooy istikmaal maanaam mottali lu amoon la waaye matut buñ ne islaax nag mooy loo xam ne aslan amoon na waaye nag am na lu ca tàbbi loo xam ne wàññi na ko wala soppi na ko am ku ñëwaat ngir delloowaat ko ca cosaan la kon lenn la woon ci mission yi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam amee woon na ko muy mottali jikko yu rafet yooyu organiser ko yëkkati ko ba mu àgg ca daraja yi gën a kawe mu bokk ci mandarga yi nga xam ne mandarga yi jaamu yàlla la yoo xam ne nit ki dana ko jegeñ loo boroomam ki nga xam ne it làmboo na jikko yooyu yonente bi alayhi salaatu wasalaam dik ko ab yool boo xam ne ci sunu borom la bàyyi ko waaye ki nga xam ne wéet na ci jikko yooyu it yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ko tëkku boo xam ne ci sunu borom la bàyyi ko kon jikko yooyu bu ñu demee ba jamono soppi ci lu bari waxtaane waat ko ngir mën a xamaat cosaan li loolu tomb bu yitteel la
te noonu yonente bi alayhi salaatu salaam waxee ni sunu borom daf koo yabal ngir mu mottali jikko yooyu lim na ci yu baree bari indi na ci yu baree bari loolu sababoon na yonente bi alayhi salaatu salaam daan waxanteeg aw nitam ci anam goo xam ne dana tax lim bëgg mu àgg ci ñoom mën a àgg ci ñoom mi ngi ko doon jaare ci jikko yu rafet yi daana leen aarit ci woo gim leen daan woo jëme leen ci seen boroom ci anam goo xam ne jikko yu rafet yooyu ci la leen di protéger te booba fekk na tàbbeeguñ ci diine ji mu wutal leen benn environnement boo xam ne danañ fa mën a dund diggante ab jullit ak kudul ab jullit dund goo xam ne kenn ku nekk dana am sécurité ci bakkanam ci ab deram ci alalam ci gëm-gëmam loolu ay valeur yu am solo moo sababoon loolu am ci madinatul munawwara ku ne xam na ne yonente bi alayhi salaatu salaam bi mu dikkee madina ay diine yu wuute la fa fekk ak ñu gëmul dara waaye ci jikko yu rafet yii nag ci la leen nose ba kenn ku nekk mën a nekk ca la nga war a nekk ànd ak nga am sécurité ci sa jëmmu ci sa alal ci sa diine ci sa gëm-gëm loolu nag buñ ko comparé ak jamono jii ñu nekk rawatina ci société bii ñuy dund ñun jullit ñi dañuy gis ne ñu bari ci ñun ñaar yooyu ñàkk nañ ko muy valeur yu am solo yooyu nga xam ne boo amul diine it mën a fexee takkook jikko yu rafet yooyu ndax am na ñu ko daan dund njëkk yonente bi ko sunu boroom yónnee mu bokk ci mission bi mu mottali jikko yooyu wala diine ji nga xam ne moom la yonente bi indi rabbale ko ak jikko yi nga xam ne kon ñàkk diine ak ñàkk jikko yu rafet loolu moom ñaari mbir la yoo xam ne bu ñu xoolee ci jamono jii ñu dund comparé ko ak ci jamonoy saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain day mel ni li ñu ci rëcc bari na lool jikko ju rafet nag bu ñu ko waxee lenn ci boroom xam-xam yi dañuy wax ne ñi ngi ci jublu jikko yi nga xam ne dañ koy wormaal mu nekk loo xam ne dafa sax ci bindu doomu aadama bi suñ boroom bindee ko terale ko bi sharia dikkee nag wala sharia yi nga xam ne muy diine yi bàyyi ko ci asamaan yépp bi ñu dikkee saxal loolu nga xam ne nit ki bu fexee ba jikko yooyu nekk ci moom dafay mel ne takkaayoonam mbooleem luy ngëneel loolu lañ jublu ci jikko ju rafet mën nañ koo séddale nag ñaari xaaj am na ci maanaam jikko ci boppam loolu lañ tuddee jikko buñ ko séddalee ñaari xaaj nag am na ci luñ mën a tuddee jikko ju rafet te loolu dafay ëmb mbooleem xeeti melo yi nga xam ne melo yu ngëneel la mbooleem xeeti jëf yi nga xam ne jëf yu baax la nit ki fexe ba melowoo leen te taxaw ci jëf yooyu am na it lu ñuy tuddee jikko ju ñaaw te mooy safaanub loolu melo yi nga xam ne melo yu ñaaw la ak jëf yi nga xam ne jëf yu ñaaw la buñ doon joxe misaal ci jikko yu rafet yi dañ cay lim yi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu salaam lim na ko te bokk na ca maandu al adlu maandu jikko ju am solo la alxuraan jàngale na ko ci barab yu bari bokk na ca dëggu bokk na ca it nekk nit ku tabe waaye bokk na ca nekk nit ku fegu ci lépp loo xam ne amoo ci sa ndigalul borom waaye bokk na ci nekk nitu kersa bokk na ca di toroxlu it foo toll di wàcce sa bopp waaye bokk na ca it nekk jàmbaar bañ a doon ab yaafuus waaye bokk na ci li ñuy tudde isaar lépp luy lu baax nga nangu koo bàyyee sa mbokkum jullit waaye bokk na ci li ñuy tudde lewet di jéggale di jéllale waaye bokk na ci li ñuy tuddee matal kóllëre muy ay jikko yoo xam ne benn bu ci nekk boo demee ci alxuraan da ngay gis ni ko suñ boroom di diglee ak nam cay soññee ak ki amee jikko boobu daraja ji mu koy jox ci digganteem ak boroomam safaanu jikko yooyu nag mooy ku ne xam na ni maandu ab safaanam mooy tooñ kon bu maandu doonee jikko ju rafet tooñ moom jikko ju ñaaw la dëggu ab safaanam mooy wax lu dul dëgg
bu dëggu bokkee ci jikko yu rafet yi wax lu dul dëgg jikko ju ñaaw la. naka noonu tabe su bokkee ci jikko yu rafet yi nay ci jikko yu ñaaw yi la bokk. naka noonu fegu su bokkee ci jikko yu rafet yi ñàkk fegu ci jikko yu ñaaw yi la bokk. naka noonu toroxlu su bokkee ci jikko yu rafet yi rëy mi ab safaanam ci jikko yu ñaaw yi la bokk. naka noonu izaar te mooy nangoo bàyyee sa mbokkum jullit lépp luy lu baax su bokkee ci jikko yu rafet yi li ñuy tuddee anaaniya muy gëm sa bopp jàpp ne lu ne yaa ko jagoo loolu su boobaa ci jikko yu ñaaw yi lay bokk. matal kóllëre su bokkee ci jikko yu rafet yi wor ak firi kóllëre ci jikko yu ñaaw yi la bokk. kon loolu ay benn la ci jikko yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wane na ni mooy makaarimul axlaaq. mu des nag li ñuy tuddee azma axlaaqiya crise des valeurs. boroom xam-xam yi dañuy wax ne suñ demee ba gis ne jikko yu rafet yooyu mi ngi tàmbalee wàññiku ba àgg ci di ñu indil ay résultats yoo xam ne mën naa alak doomu aadama jikko yi nga xam ne moom la ñu jikkowoo tàmbalee mabbu valeur yu kawe yi nga xam ne umma islamique bi da ko soxla woon su boobaa loolu la ñu tuddee crise des valeurs ci xam lekk lenn ci borom xam-xami lislaam yi. am na nag ay mazahir ay mandarga yoo xam ne daf koy tegtale day wane ne kat crise des valeurs am na. mandarga yooyu daañu ci tudd yenn ngir ñu xam fii jamono bi toll ak jikko yu rafet yooyu ak fi jamono bi toll ak manque jikko yu rafet yooyu. tudd nag mandarga yi tegtale ne crise des valeurs am na taxul ñu jubloo wax ne amul ci nit ñi kenn ku amee jikko yu rafet ndax loolu moom du dañ di am ila xiyaami saa sunu boroom du dañ di fi bàyyi ay nit ñoo xam ne makaarimul axlaaq dafay nekk ci ñoom ba ba saa di taxaw loolu du fi jug. waaye nag li ñuy tuddee al galabatul gaaliba li gën a bari te gën a not ci xeet wi te suñ boroom di ko melal jamono bu nekk ci aksaru naas li gën a bari ci nit ñi buñ delloo foofu moom dañuy gis ne crise des valeurs daanaka dafa xaw a matale ci umma islamiya bi. bokk na ci màndarga yooyu bi ci njëkk phénomène wax lu dul dëgg ak ni nga xam ne noonu la dëggu tàmbulee di fàddu ci waxi nit ñi ndare ñu néew nag toll nañ ci jamono boo xam ne li ëpp ci nit ñi dañuy jël lu dul dëgg di ko rafetal di ko taaral di ko décorer ci anam gu nekk ngir wor ki nga xam ne moom la ñuy jëflanteel. te suñ boroom subhaanahu wa taala boo demee ci alquran la mu digle mooy ittaqullaha wa kunu maa saadiqin yaa ayuha alladina amanu yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla ragal leen yàlla te bokk ci ñi dëggu. léegi nag nit ñi ci wax lu dul dëgg ci la ñu lijjantee seen àdduna ci wax lu dul dëgg li ëpp ci nit ñi ci la ñu lijjantee seen àdduna te yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon na ne loolu moom saa bu feeñee ci nit nañ jàpp ne am na menn mandarga mu nekk ci moom ci mandarga yu tegtale ne kat kii am naafiq la. ayatul munafiqi salaas ida haddasa kadaba su waxee la muy wax dara du ci nekk dëgg. loolu menn mandarga la moo xam ne feeñ na nit ñi fi ñu toll jamono bu nekk nga dégg kàddu yoo xam ne dégg wax yoo xam ne buñ ko saytoo càmbar ko mu wuteeg dëgg-dëgg la am te loolu yàqatul dara ci seen kersa yàqatul dara ci seen diine yàqatul dara ci seenu doxin. loolu nag day wane ne kon crise des valeurs am na. bokk na ci màndarga yooyu nga xam ne day tegtale ne
ñi ngi ci azma axlaaqiya ni matal kóllëre tàmbulee fàddu ak ni néew kóllëre ak firi kóllëre tàmbulee tisaaroo ci biir askan wi te sun boroom doon na tagge sax ay yonent doon na leen tagge ku ne xam na ne yonent nubuwa daraja la joo xam ne xusuusiya la du lu nit ki di fàggul boppam waaye sun boroom moo ko koy fàggul muy lu jafe waaye li muy doon daraja téewul bu ca dollee nag doon ku matal kóllëre sunu boroom daana ko tagge ay yonent wadkur fi lkitaabi ismaila innahu kaana saadiqa alwaad wa kaana rasulan nabiya yonent yàlla ismail bokk na ci li ko sunu boroom doon tagge doon ku mën a matal kóllëre léegi nag bokk na ci yi nga xam ne dafay wane ni jikko yu rafet yi ñi ngi fàddu mooy matal kóllëre tàmbuli naa manki ci umma islamiya bi te sun boroom digle woon na ko ne dee leen matal kóllëre bi mu ko diglee ba noppi nee woon na kóllëre googu kat bu ëllëgee dinaa leen ko laaj yaa ayyuha alladina amanu awfu bil uqud waxaat ci beneen barab ni wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ula kon matal kóllëre day lu suñ boroom dige yi ne dana ko laaj ëllëg te yonent yi nga xam ne doon nañ ci góorgóorlu seen kem kàttan it sunu boroom doon leen ko tagge muy daraja ju kawe kon su tàmbulee fàddu dañuy gis ne kon jikko yu baax yi mi ngi tàmbulee fàddu te jikko yu baax yi nag tàmbulee wàññiku ak tàmbulee naax saay loolu mooy li ñuy tuddee azma axlaaqiya mooy dëgg na crise des valeurs bokk na ci màndarga yooyu nga xam ne day tegtale ne jikko yi ñi ngi yàqu wor gi nga xam ne nit ñi dañ koy wor seen mbokkum jullit ci alalam ak ci deram li ëpp ci nit ñi koo ci wóolu mu wor la koo ci dénk sa alal mu sànk ko koo ci lebal du la fay koo ci dénk sa secret mu xotti sa war ma xotti sa der loolu nag xiyaana la loolu dem na ba yu baax yi nga xam ne lislaam dañu koo digaloon mu daan dox suñu diggante mu jëflante boo xam ne dañ ci daan fàggu aw yiw yu ci baree bari nit ñi mënatu jaa fàggoo tuyaaba da ngay xool leble li ci sunu boroom di bindal nit ki ci tuyaaba ni mu kawee suñu demee ba jikko yu yàqu yi tax na ba nit dana am yéene leble te du ko mënati ndax xam na ne comme lebal du ko fay xiyaana fil amwaal soo demee ba sa jëmm wóolute ci ko yàlla bind ndax la boroom xam-xam ba waxoon ne dañoo toll ci jamono boo xam ne nit ñi suñu xamee ci yow lu rafet nëbbu ko suñu xamee ci yow lu ñaaw siiwal ko buñ la xamalu dara sosal la buñ tollee ci jamono bu mel noonu nag kenn dootul wóolu kenn ci sa jëmm loolu it dafa bokk ci mazahir yi nga xam ne dafay tegtale ne ñi ngi ci azma axlaaqiya te suñ boroom nee woon na nañuy góor-góorlu ci amaana boobu moo xam alal la moo xam secret la moo xam ab der la inna allaha yaamurukum an tuwaddu lamaanaati ila ahliha yàlla mi ngi leen di digal ngeen di jox ñi yeyoo amaana ngeen jox leen ko nit ñi nag amaana boobu dafa tàmbalee fàddu ci ñoom loolu nag azma la waaye bokk na ci màndarga yooyu li ñuy tuddee alxiccu fi l bay'i wa shira maanaam wor ci am njaay ak war ci jënd ak jaay masalan léegi nit ñi dañoo toll foo xam ne ni ñuy fàggoo alal sàmmonte wuñeeg critères yi nga xam ne moom la lislaam tëraloon ci ne nañuy fàggoo ni alal moo tax Sufyaan as-Sawri doon wax ne yati ala nnaasi samaanun laa yubaali mri'un maa kasaba a min alxalaali am min alxaraam jamono day
egg na ci nit ñi foo xam ne da nga gis kuy fàggu alal du xool ba xam ni muy fàggoo alal anam gu lew la wala anam gu xaraam la. soo xoolee ni ñuy ixtikaare yenn mbir yi ngir lor ñenn ñi maanaam denc lu jullit ñi soxla ngir buñ demee ba loru nga doog koo génnee, wala ni ñu yëkkatee yenn prix yi ci anam goo xam ne xam nañ ne nit ñi soxla nañ ko te mënuñu koo ñàkk, wala ni ñuy fexee bay jariñu ci alali jullit ñi ci anam goo xam ne du dëppoog ni ko lislaam bëggee. loolu mandarga la moo xam ne buñ fàttewul ne innamal mu'minuna ixwa, buñ fàttewutoon loolu yu baree bari ci fànn googu mën naa bañ a am. naka noonu it ñi ngi niitu ci dundug yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci siiraam, ñi ngi koy tasaare, ñi ngi koy jàngale. xam nañ yonente bi yan jikko moo nekkoon ci moom ba jikko yooyu sunu borom taggee ko wa innaka la ala xuluqin azim, yonente bi jàngale ko. loolu borom xam-xam ñi ngi ciy góorgóorlu seen kem kàttan, ndax xam nañ ne lislaam moom dafa dikk ngir waxanteeg doomu aadama, waaye di ko soññ nag ci mu jéem a yëkkati ay jikkoom ba àggale ko ci niveau ba gën a kawe, tam doon jikko yoo xam ne dafay yell ci moom. ndax doomu aadama sunu borom da ko bind ci ahsanu taqwim, waaye nag mën naa delloo boppam ba àgg ci asfalu saafiliin ni ko alxuraan jàngalee. jikko yooyu nag ak noonu sunu borom waajale nit ki daf ko doon waajal ngir mu mën koo wuutu ci kaw suuf. sunu borom toftale namazij, maanaam modèle yi nga xam ne day tegtale humanité, maanaam jikko ju rafet, lépp ñu di ko xiyaas ci topp yàlla akub yonentam. nga xam ne nit ki moom su nangoo topp yàlla topp yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñooñu la sunu borom wax ne jikko yu rafet yëpp daje na ci ñoom. wa man yuti illaha wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiina wassiddiqina washuhada wassalihina wa xasuna ulaika rafiqa. seetlu nañ ni nag méthode bi nga xam ne moom la borom xam-xam yi ci biir yoonu murit di jëfandikoo ngir mën a àggale nit ñi ci jikko yu rafet yooyu, man leen a àggale ci dëgg-dëggi ak nite, man leen a àggale ci ñu mën a méngoog ni nga xam ne noonu la yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee ne noonu la ab jullit war a mën a mel. loolu bari na ay méthodes yu baree bari la jiitu boroom xam-xam yi ñuy wax am nañu fi jaaroon suyee ci ay rôle yu am solo, muy ñi nga xam ne dañoo ubbi woon ay jàngukaay ngir yee nit ñi. ndax nit ki buñ ko jàngalee yee ko yar ko dana xam na mu war a mel ak na mu war a mel. loolu nag sunu mag ñi ubbi nañ ci ay jàngukaay yu yaatoo yaatu. bu dee ci jamono bii ñu toll nag ñun ci biir yoonu murit dañoo am ay kàddu yu wuute yoo xam ne doo xam gan kàddu mooy gi nga xam ne moo war a sensibiliser nit ñi ci jikko yu rafet yooyu. ndax dafa am ñu catégorie tudde leen ay boroomi xam-xam, muy ay jàngkat yoo xam ne dañ leen a jàngal yar leen. amit ay kuréel yoo xam ne wax dëgg yàlla ñi ngi ci terrain bi di waxtaan ak nit ñi ci waxtaan woo xam ne waxtaanu diine lañ ko mën a tuddee. ba sax mën nañoo wax ne waxtaan woo xam ne dañuy wax dañoo xamle sëñ bi. doo xam ba xam ñooñu ñoo war a sensibiliser nit ñi ci wàllu jikko yu yàqu yi wala déet. amit ay kilifa yoo xam ne mën nañoo bañ a bokk ci kenn ci ñaari kuréel yooyu, waaye nag sunu borom dana leen jox kaddu yoo xam ne fu ñëkkatee seen kaddu ñu diglu leen. kon responsabilité la boo xam ne dafa xaw a yaatu. man nag ci benn kuréel bi rek laay wax, muy borom xam-xam yi nga xam ne moom nangu nañ ne ay boroomi xam-xam lañ yoo xam ne war nañoo am ay rôle yu ñu suyee ci jikko yàqu yi. loolu buñ xoolee fii jamono ji toll ak ni yoon wi di doxee, gis nañ ni wax dëgg yàlla desuñ ci ginnaaw, moo xam mu jeexital moo xam mu ñàkk jeexital. ndax boo xoolee kuréel yi fi nekk te yëngu ci xam-xam, boo dee tudd nga jiital ci kuréel bi ñuy wax Rawdu Rayaahiin, gis nañ ni taxaw na taxawaay boo xam ne liggéey na lu bari ci yee ndaw ñi ci xam-xam ak ci sëriñ bi, te loolu dimbali na leen ci yenn jikko yu ñaaw yi, ci tisaare am njàngaleem ak feeñal ko, di organiser ay jataay yoo xam ne danañ fa dajale mbooloo wax ak ñoom, ñi nga xam ne du ñuy jàngkat sax man faa jëlee loo xam ne jikko yu ñaaw yi nekkoon ci ñoom dana dañ. loolu ñoom intaaj nañ
isdaar nañ ay téere yu baree bari yoo xam ne ci anam googu lañ ko defee def ay conférence yu baree bari amal ay plateau yu baree bari ci télévision yi ak ci rajo yi nga xam ne umpul kenn ci yoonu murit ci biir réew mi ak bitim réew. am na kuréel bu ñuy wax muxaddimatul xidma ku ne xam na ni fukki at ak benn ngi wala lu ko ëpp ñu ngi liggéey bu am solo ci anam goo xam ne jàpp naa ni defar na lu baree bari ci jikko yi. dafa gën a fës nag ci weeru koor ñu wut ay jataay yoo xam ne wut ay boromi xam-xam yu daje yoo xam ne même bu ñuy tànn mawdu yi sax thème yi dañu seet yi jamono gën a laaj nga xam ne moo gën a méngoog jamono ngir mën a delloosiwaat nit ñi fanweeri fan yi wala ñaar fukki fan ak juróom-ñeent yépp bis bu set ñu jël benn thème jox ko temps bu jot sëkk jox ko boroom xam-xam boo xam ne da cay gëstu diir bu yàgg mu def ci waxtaan wu am solo mu jàll fépp ci àdduna bi loolu wax dëgg yàlla moom it rôle bu am solo la boo xam ne kon ñoom taxawaay bañ ci war a taxawee nañ ko. noonu ko muxaddimatul xidma di defee noonu la ko al wafa bu daarul muxti di defee dama tudd ñetti kuréel yooyu waaye ñooñu ñu néew lañ ci ñu baree bari nag dem na ba àgg ci dafa mujj doon aada ci yoonu murit fépp fu jàkka nekk gëm nañ ni anchita yooyu dañ ko faa war di taxawal di góorgóorlu ci yee nit ñi ci wàllu xam-xam di góorgóorlu ci sensibiliser nit ñi ci anam goo xam ne dana soññaat nit ñi ba boo xoolee nahda ilmiya bi am jamono jii ñu toll ni gone yépp dawee wuti sàkku jëm xam-xam mi ngi juddoo ci effort yooyu nga xam ne kuréel yooyu ñu ngi koy amal. dëgg la ñi ngi doon jàng waaye nag ginnaaw bi ñu demee nag ba gis ne nag jamono toll na foo xam ne moom xam-xam képp moo ko mën a conduire ak lu mën a xew te it xam-xam moom du lu ñuy lijjanti ndax koo mën a doon ci kaw suuf ak daraja joo mën a am saa boo waxee rek ñi jàng moom danañ xam lan mooy sa niveau yow. kon li am solo moom mooy boo bëggee bokk ci ñi nga xam ne seen jamono xam-xam a koy conduire di ci àttewu mooy nga fexee sóobu ci fiiluk ñiy sàkku xam-xam loolu nag boroom xam-xam yi suy nañ ci rôle yu am solo. ñoom nag loolu yi ñuy def lu fés la luñ teg bët loo xam ne ñëpp gis nañ ko jeexiital na wala jeexitalut kooku moom yàlla la soob ndax wa ma ala rasuli illa al balaa ñoom daal li leen waroon mooy sàkku ji xam-xam ñu jottilee ko def nañ ko fa lawla nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi ddin wa li yundiru qawmahum ida rajau ilayhim laallahum yaxsabuun bañ waree jàng nañ bañ xamee it sol nañ mbubbum jàngale ak li jàngale di metti ak li muy néew njariñul àdduna waaye soobu nañ ko seen àdduna ñu di ko ci lijjanti di tisaare xam-xam di yeete seen kem kàttan kon ñoom rôle bi ñu ci waroon a suyee ci anam googu suy nañ ko. mu des nag yeneen kuréel yi nga xam ne xëy na am nañ yadul ula wala am nañ sawtu ci mën a sensibiliser nit ñi ci wàllu jikko yu rafet yi wet googu moom xam naa sama xam-xam mën na cee bañ a bari waaye ñii daal nga xam ne mooy dawrul ulama fi l azmati al axlaaqiya fi saaxati al muridiya kooku moom jàpp naa ni képp ku mooy li gën a fés ci loo xam ne ñaar duñ ci werante ñaar duñ ci sikk sàkka ku xool gis ko ku lamb yi daj ko xam ne ñoom ñi ngi ci suy rôle yu am solo bokk na ci bi ci gën a am solo nag te mujj ci muy jàngkaayu Cheikh Mouhamadul Mountakha bii nga xam ne tey jëmmal na ko fii ci Touba muy complexe boo xam ne la fa nekk ci mbooloo ci ñuy jàng alxuraan ñiy jàng xam-xam ci fànn gune mbooloo la moo xam ne loolu jàpp naa ne bu defee ay at yu néew li ñu tudde azma axlaaqiya moom sunu borom mën nañoo dimbali ba niveau bi ñu ci tolloon dana fi jógewaat ndax loo xam-xam gën a tisaaroo rek nit ñi di gën a xam te it ñu bàyyi xel ne gone yi nga xam ne ñu ngi leen di soññi ak di leen sensibiliser ci wàllu xam-xam boobu yi maanaam duñ dégrader kenn seen xam-xam boobu yi duñ ci yàq nguuru kenn duñ ci yàqal kenn te it gëm-gëm bi nga xam ne ñu bari dañ ko amoon démb jàpp ne xam dara day tax a weddi sëriñ bi loolu moom mooy njuumte li gën a màgg li nga xam ne fi léegi raxasuñ ko ci suñu ëtt bii di yoonu murit maanaam ci catastrophe la ñuy nekk dañoo war a jàpp ne rek ki gën a xam moom mooy ki gën a mën a xam sëriñ bi mooy ki gën a mën a liggéeyal sëriñ bi ndax ginnaaw sëriñ bi léppam ci xam-xam la ko tabax léppam ci xam-xam la ko tabax ki góor-góorlu ba xam dara kooku jàpp naa ne dana am xalfii ci sëriñ bi boo xam ne
ki xamul dara moom mënu ko ci xam gëm nag mbirum xol la waaye nag dañuy wax ne nit ki lu mu la gën a xam mën na la koo gën a gëm wala mu gën la koo gën a weddi te sëriñ bi nag li ngay gëm ci moom te xamoo ko soo ko xamee da nga koy gën a bëgg da nga koy gën a sopp kon nañ jàpp ne gone yi moom lu ñu leen gën a mën a jàppale lu ñu leen gën a mën a taxaw lu ñu leen gën a mën a appuyer ci wàllu xam-xam soññi leen ci ba te bañ leen a décrocher bañ leen a yokkatloo bañ leen a tayyeloo loolu mooy dëgg rôle bi nga xam ne moom la kilifa yi war a jouer ci li ñuy tuddee asma axlaaqiyya ndax dafa am loo xam ne lenn rek ko fi mën a jële muy fexe ba la suñu borom la yonent bi la suñu borom waxoon yonent bi alayhi salaam kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija an-naas mina az-zulumaati ila an-nuur bu fekkee dañoo nekk ci lëndëm pour ñu génn ci lëndëm bi dañu fexe ba leer am rek li fekk leer amul moom mën nañu génn ci lëndëm kon bu nekkee ci crise des valeurs te la ci ëpp ñu ngi bàyyi koo ci ñàkk a xam dañuy fexe ba xam-xam ci saaroo matale su boobaa lu ci bare ba dana sottee xam naa mel na ne jotaay bi moom xaw naa yàgg te it li ñu amoon ci waxtu jàpp naa ni àgg na ci cab ba di santaan rek suñu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ seqal jotaay bi di ci jiital sëriñ Sidi Mbacke moom sëriñ Abdou Khadir ak mboolem njaboot gi naka noonu sëriñ Mouhamadul Mamoun mi nga xam ne moo nekk ci bopp kër sëriñ Mbacke Kanni ak sëriñ Massamba Kanni ak mboolem njaboot gi di rafetlu bu baax cër bii nga xam ne yëkkati nañ ko indil leen ko te muy cër boo xam ne dafay dëgëral rek ak bokk ndax ñoom ñoo bokk li ñu ñoo bokk yëf yi ndax ku ne xam na sëriñ Abdul Xaadir ni mu demeek sëriñ Mbàkke ak sëriñ Masamba kon buñ yëkkatee ab cër ci këram jox leen ko loola mooy ni njëkkatee bis rek jox ko sëriñ Abdul Wahab li nga moom ñu ne la lii kat dañ la ko bëgg a joxaan ngir wan na ne li nga moom delloowaat nañ la ko loolu rek lay tegtale kon sëriñ Sidi ñu ngi ñaan sunu borom mu gën laa doole dëgëral gën laa woyofalal yan bii nga yanu gën laa doole taxawu te yàggal la fi lool ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim gépp nag ci barkeb Cheikhul Khadim di ñaan jataay bi yàlla na nekk jataay bu sunu borom gërëm lu xaw a jub ci kaddu yi ndimbalul yàlla la lu dëng ci kaddu yi wala mu juunu wala mu doon kaddu gu wartu la génn matadik doomu aadama la ñi ngi koy tuub te di ko jéggulu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Serigne Cheikhouna waxtaan wi am na solo lool tënku na it lool waaye leer na lool ci képp koo xam ne yaa ngi koy bàyyi xel ndax tomb bi mu doon waxtaane tomb la bu yaatu lool waaye Serigne Cheikhouna jox na ci ñu ci ay bind yoo xam ne kenn ku nekk mën na cee delluwaat doy na sëkk rek bi muy wax mandarga yi nga xam ne moom la ñuy yëge ne crise de jikko am na bi mu ci njëkk a tudd muy wàllu wax lu amul loolu ñun ñëpp ñu ngi koy dund bokk na ca beneen jikko bi mu waxaat ci mandarga yi feeñ ne crise de valeur dafa am mooy li ñuy wax al asad muy kiñaan yooyu ay mandarga la yoo xam ne ñun ñuy jëflante yëg nañ ne yooyu mi ngi feeñ suñu biir te ay jàngoro la kon Serigne Cheikhouna jërëjëf mbokk yi ñu ngi lay sant bu baax dina ñaanal borom bi subhanahu wa taala defal la tawféex ba sunu borom dëgëral la te yokk xam-xam bi wax ji leer na lool waaye képp ku koy bàyyi xel da nga yëg ne tawat la joo xam ne dafa mel ne tasaaroo na lool waaye nag mel na ne néew na lool ku koy faj ndax mandarga yu bari yi nga wax ku ne mën na cee gis sa bopp ci mandarga yi nga xam ne lim nga ko mu feeñ kon ñi ngi lay sant di la ñaanal borom bi subhanahu wa taala mu dëgëral la. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñi ngi sant baax ci daje bi ndax daje mbokk la mu mel ni sëñ Mbacke Kanni ak soxna Aminta Kanni ñoom ñaar seenu njaboot ñoo fi daje. kon nag ñun dañuy wax ci mbokk gi bàyyi nit ñi wax ci njaboot gi ndax yaakaar naa Serigne Cheikhouna waxtaan wi waxtaan baagal lañ mën def rek mooy niitu ci waxtaan wi waaye duñ ko génn. ma wax la kenn ci ahlul Kanni kenn ku nekkoon ak Serigne Bamba jëf fay jëf yu ràññi ko lool kookaay Serigne Mbacke Kanni sëñ bi fa mu ko tegoon fu kawe woon la li tax diineem ji daa dëggu lool sëñ Mbacke moom alxuraanam daa rafet xalimaam rafet
rafet jikko lee tax sëñ bi sopp ko lool bindal na sëñ Bamba ay kaamil yu takku yu kenn xamul lim booba nam toll xam nañ daal ni daa bari lool rafet xalimaam nga moo tax sëñ bi tànn ko nag mu koy bindal mbóoti boppam sëñ bi wóolu ko lool sëriñ bi sax am na bis taalif na ak xasidaam mu binduloo ko ngir mbindam ma saf na ko lool li tax mu ñëw dëkke njaareem sëñ bi moo ko waxoon njaareem da wàccukaay laat barke yomb fi lool keroog ba sëñ aafe wàccee ab liggéey ilimaan joojee mu nekkoon keroog Jurbel de jaaxle na lool Cheikh Moustapha daal di diisoo woote kenn desul sëñ Mbàkke bu soo ko wax ji mu naw ka ca lool sëñ Mbàkke kenn de laa xam nag ni sarti imaam matal na yëpp te maandoo jub de def na ko lool Cheikh Moustapha daal di koy jiital mu doon ilimaan Cheikh Moustapha daal ni kii kum jiite sant ci lool kum jiite mel na ni tey Cheikh Bamba jiite na la yonneen ba jiite la lii moo rëy te màggati lool sëñ Bamba kum wax ni kii saa dooma ndam la lu rëy kum wax ni saa taalube tam ndam lu rëy de la lool sëñ Saali wooy sama doom sëñ Bamba moo ko waxoon sëñ Mbàkke saa taalube tam wax gi siiw na de lool bis booba sëñ Bamba wax sëñ Mbàkke Kanni mile saab taalube moo di màggal gii te yellu na lool bis boo fi gis nag ñu koy màggal xamal ni ëppul bis bii ci yéen ñii di sët yeeg doom yi lay dëgg lool bis bee di seen bis bu bis bi ñëw ku nekk na am fas ca la day aajoom te sonn ca lool nay bisu màgg bu dee ñëw nag ku nekk na waaj delloo njukkal Mbàkke Kanni Bamba jaadu na lool bay naw sasam moom ci toolub yàlla mbay mu rafet bay toolam it ci sëriñ Tuubaa ba fàq ci mbool ay taalibeem ak i dongaam sët yi sédd na leen séddaale soppam yi kër goo gise taaj na fa bool ku maandu woon la ku jub moo tax ñu def ko imaam ak taalibeem Bamba moo wax wóor ga lee jafe lool ku dëdd woon la imaam joo xam ne nee ñu këram sàkket ya daa maxe néegéey senn tam ciru lool Cheikh Moustapha moo digal Cheikh Balla Faali demal nga yeesalal Mbàkke Kanni kër ga ràpp na lool sëñ Balla Faali murid saadix ba nag defaraat këram ga moo sàkketaat sàkket ya ba mu fatt lool keroog ba sëñ Mbàkke wàccee ab liggéey la sëriñ Falli lu wax ni dikkam Jurbel lu tiit la lool ngir wàccukaay ba sëriñ Tuubaa waxoon la xamoon buy wàcc Jurbel liggéeyam wàcc mboote na lool sëñ Abdu Mbàkke mborom dër bi itam xaritam la woon ba ànd nañu diir ba yàgg na lool sëñ Mbàkke Kanni de doomi sëñ bi ñëpp ko naw jarbaat ba Cheikh Abdou Khadir Mbàkke weg na ko lool sëñ Mbàkke daa man ci Qur'an dellu man ci mbindam te man ci xam-xam xamu bokki te fonk ko lool sëñ Mbàkke daa man ci Qur'an dellu man ci mbindam te man ci xam-xam ku bokk te fonk ko lool rafet la Qur'an rafet xam-xam rafet la jikko rafet la ay bokk rafle woo ku waddu nga lool sooyul ci Bàmba ji moom sooyul ci mbokk gi moom sooyul ci diine ji lislaam ji rafet la lool sarti imaam moo di sarti yi gën ku nekk imaam kay gën nga maamoom ya sëñ Mbàkke fi gën jikko lool gën jikko gën juddu gën askan te gën la sëriñ bu doon ni jiiroo la sooyul Mbàkke seddu na lool cëram bu rëy bii mu am ci diine jeeg ci sëriñ Tuubaa de yàlla na ko am bis penc ñëpp di xool te yàlla na sàmm njabootam gi mu bàyyi fi nun seen fan yu gudd ba sut seen fan fatama mëdd ko lool ci darajey Bàmba def xéewul gudul dogati ci sayyidil xawmi jóob dallul nde sonn nga lool allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim lii mooy sëñ Mbàkke Kanni ñu ñëw ci jigéenam bii di soxna Aminta Kanni mi war a fi moom itam soxna Aminta Kanni moom Seexul Xadiim doomi nijaay yi sëñ bi laay leeral mbiram ngir sëñ bu soo beeg soxna jaara bokk ndey ñoo bokk bàyyi leer gi kay kon dana doy soxna Aminta Kanni ab liggéeyam feefa sëriñ Tuubaa ku nekk gis ndamam ngir kuñ ne soxna may kabir yaayam te soxna may ku nekk xam jalooreem ak soxna Xadi yaayi Ahmadou Hasan soxna Aminta lim jiwoon jebbi na kon imaam ji jiite nag imaam yi yëpp mooy sama doom nax na jigéen ñi ñëpp
Cheikh Abdou Khadir mooy imaamul aima moom lañ xamoon saxoon ci listixaama soxna Aminta nag li tax mu am lii ak fan la jaar ba làq tey ji ndam lii sëriñ bu mag bi dafa xëy bis woolu soxna Aminta mii da doon kum wóolu ni ko Aminta yéen nu ngeen di def nag ak ñii ñu leen booleel ñu ne ci kër yi nag bu ñuy liggéey nu ànd koog ñoom di liggéey ngir sun bakkan yi mbàkke dañ la koo jaay su gone yi soq dugub nu koy foofu yaa ngi liggéeyal sa borom te gënnu fuuf mu ne ko xaaka sa Aminta noonu la lu nit ki jëf ñu fay ko noonu rek la ngir yàlla may na ma lu nekk ba mu des fay ku liggéeyul bàyyi leen yéen seeni sas gone yi jàng leen ba àggal dem sëyi ko am borom kër na ko fonk daal koy téye liggéeyu ndey rek la doom ja di añe ku yaaja tuur ñeexam dafay fande di ñe soxna Aminta lim liggéey rëccuwu ko aw leen ci yoon wi nag bu kenn wàcci ko allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim a'uuzu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim bismillahi ar-rahmaani ar-rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaa'i wal mursaliin sayyidina wa mawlaana muhammadin al-amiin wa ala aalihi wa sahbihi wa man ihtadaa bi hadyihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmil ba'thi wal jazaa mbokki jullit yi fi teew noo ngi wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu nuyoo boo xam ne moo ngi jóge ci njabootug sëriñ Mbàkke Kanni Buso bàyyi ko ci xalifa bi nga xam ne mooy sëriñ Mouhamadul Mamoun Buso di ko teg ci loxoy sëriñ Sidi Muxtaar Buso moom sëriñ Abdul Xaadir mu jottaleel nañu ko ci Seex Muhammadul Muntaqa mi nga xam ne mooy kilifa ak yoonu murit ak fu mboolem umma islam nekk umma islam bi yëpp di ñaan sun borom subhaanahu wa taala mu defal nu tawfiq ak taysiir mbokki kër sëriñ Mbàkke Kanni ñi nga xam ne ñooy topp laj na saxaafa bi nga xam ne mooy topp kër sëriñ Mbàkke Kanni dañ ñoo santoon ñu leeral tuuti ci taarixu sëriñ Mbàkke Kanni ngir ñi nga xam ne xamoon nañ ci dara man koo nafaraat ñi nga xam ne yàlla dogal na am umpale woon nañ ko ñu xamee ci nu mu bokkee ak sëriñ bi waaye nu mu doonee ci mbokk gi sëriñ Mbàkke Kanni nag doom la ci sëriñ Mbusoobe Buso sëriñ Mbusoobe ak soxna Jaara Buso mi nga xam ne mooy wayjuru Sayxul Xadim ñoo bokk lépp sëriñ Mbusoobe mooy wayjuram sëriñ Mbàkke Kanni nee nañ bokk na ci njabootuk sëriñ Mbusoobe gi nga xam ne ñoo feeñ jamono naawel ci la bokk kon moom naawel la gane jamono naawel nag ci Saalum la nekk 1882 bu dee ci milaadiya bi bu dee ci hijriya bi du sori at mi nga xam ne moom la ko baax ki doon feesal ab wooteem mooy 1302 ci la feeñ jamono ci dëkk boobu ñu waxoon ci diggante ñaari way jur sëriñ Mbusoobe Buso ak soxna Kanni Mbàkke sëriñ Mbusoobe buñ doon xamle aw askanam sëriñ Muhammad Buso la tudd ma Buso Awa Mbaay Xamaat Xaliyu ba mu àgg ci comme niñ koy waxee rek ba mu àgg ci sayidna Fatima bu dee ci waajuram wu jigéen soxna Kanni Mbàkke waajuram wu góor mi ngi tudd sëriñ Moor Jee di doomi Ibrahima Awañang di doomi Mam Mahram soxna Kanni Mbàkke moom it ba tey waajuram wu jigéen Xaaishatu Mbàkke la tudd Xaaishatu Balla di doomi Mam Balla di doomi Mam Mahram ba tey kon sëriñ Mbàkke Kanni kon da ngay xam ne moom ci boppam diggante Mbàkke ak Mbusoobe génn ko benn yoon cosaanam foofu la wax nañu nag waajuram mi ngi ko tuddee
sëriñ Mbàkke Rahmata sëriñ Mbàkke Rahmata doomi Sayer Soxna Buso la Sayer Soxna Buso di doomi Mam Mahram kooku la ko tuddee mu nekk naawel nag wàllum njàngam bi nga xamee ne dem na ba war a àgg ci war a tàmbali am njàng ku ne xam na ne sëriñ bu soobee miy way juram ëttam daaray xam-xam la woon daaray alxuraan la woon ndax siiwoon na lool ba àgg foo xam ne ñim jamonoonteeloon dañ koy woowee sëriñu mbusoobe bi ngir ràññiku gum ràññiku ci xam-xam ak jëfi xam-xam looloo taxoon ñu koy woowee sëriñu mbusoobe bi ba sax moo làq tur bi nga xam ne moom la tudd muy Mouhamadou Bousso waaye ñu mujj di ko woowee sëriñu mbusoobe bi loolu moo indi sëriñ mbusoobe way juróom bu góor moo ko tàmbalil am njàng muy sëriñ mbusoobe waaye nee nañ dafa dox ak moom tuuti ab diir bu gàtt daat koy jox magam joo xam ne moom ñoo bokk wenn way jur muy sëriñ Masamba Faati sëriñ Masamba Faati doon ko suñ borom mayoon ci alxuraan lool mu jekk woon ko lool raw ci mokkal gi ci bind gi ñi ko xam wax nañ ne sëriñ Masamba Faati jekk woon na lool alxuraan loolu sax dana feeñ ci buñ demee ba ci kanam ni sëriñ Mbàkke Kanni jekkoo alxuraan loolu day tegtale ne ki ko jàngal jekku na ko kon sëriñ Masamba Faati moomu di magam moo jàngal alxuraan sëriñ Mbàkke Kanni loolu nag yàgg naa am sa waajur tàmbali la alxuraan waaye jox la sa mag mu taxawoo la ba nga mokkal alxuraan ndax ñoom toujours surtout mag ñi nga xam ne seeni ëtt daara lay doon looloo kon moo tax sëriñ Masamba Faati taxawu ko ba mu mokkal alxuraan ba rafet la ko lool te loolu yaakaar naa sëñ Mouhamad Lamine Diop mi doon wax léegi junj na ci dara bi mu jàngee alxuraan nag ba rafet la ko lool soobu ci li nga xam ne moom lañ ci war a teg muy xam-xami diine mu tàmbalee ci alxaalimul xalaama muftil balad sëriñ Mbàkke Buso moo ko tàmbaleel am njàng diggante xam-xam bi boo xam ne naqliya la wala aqliya ku ne xam na ne sëriñ Mbàkke Buso suñ borom mayoon na ko ci xam-xam ci fànn yu bari sax ba xam-xam yi nga xam ne ci lañuy topp di ci xamee waxtuy julli yi ak waxtuy jàpp yi ak waxtuy dog yi suñ borom mayoon na ko ci ba mu géeju ci loolee taxit nee nañ sëriñ Mbàkke Kanni jàng na ci sëriñ Mbàkke Buso ñaari fànn yooyu ba àgg ci fu kawe njort ginnaaw ba it nee nañ génn na ci réew mi di sàkku xam-xam ci boroom xam-xam yi ci biir réew mi ñu ci baree bari jaar na ci ñoom ndax mag ñi dañ daa def noonu da ngay gis koo xam ne yittewoo nga xam-xam sàngam waaye yow soxla nga ko nga dem ci moom jël ko fa moom it mu am lu mu jël ci yow loolu kuy jàng siira da nga xam ne lu baree bari la buñ seetloo ci sax kàngam yi nga xam ne ñoo fondé mazhab yi danañ gis loolu imam Malik jàng na ci imam Abu Hanifa wëlbatikuwaat jàngaat ci moom loolu kon dañuy gis ne ginnaaw bi mu jàngee ci sëñ Mbàkke Buso ba noppi wëlbatikuwaat ne ci biir réew mi seet xam-xam yi nga xam ne yittewoo na ko mu jëlaat ko ci yeneen boroom xam-xam ginnaaw am njàngam nag wax nañu ne boog jaayante na ak sëriñ bi lu jiitu loolu nee nañ sëriñ Busoobe mi way juram sëriñ Busoobe mi nga xam ne mooy way juram Sayxul Xadim daana wax ne sëriñ Busoobe day lépp lum jur wala ak njabootam gépp jébbal na ma ko te nangu naa ko moo tax ñoom bi ñu jaayante mag mu baax nettali na ma ne ñoom bi ñu jaayante ndax bokk na ci ñi nga xam ne demoon nañ Mauritanie
moom ànd ak sëriñ Masamba Kanni Bousso fekk nañ si ku baax ki Murtani bi ñu jaayante sëriñ bi da leen a wax ne xanaa da ngeen yeesal ndax sëriñ Mbusoobe jébbal na ma njabootam gépp te nangu naa ko nee na ku baax ki loolu la leen wax. ndeysaan sunu way jur masoon na koo dikkal ab jël nee na bi mu àndeek sëriñ Ablaye Bousso di jébbalu ci sëriñ Abdou Khadir sëriñ Abdou Khadir dañ leen xanaa da ngeen yeesal. léegi nag bi nga xamee ne nekk na sëñ Masamba sëñ Mbàkke Kanni nee nañ sax ku baax ki sëñ Mbàkke Assaani la ko daan wax sëñ Mbàkke Assaani. loolu nag xëy na sëñ Mbàkke Bousso mi mu nekkaloon ci kër gi te ñu bokk wenn way jur moo tax mu ko daa woowee sëñ Mbàkke Assaani wala ku baax ki moo xam lu mu ci jublu. mu nekkoon Murtani ginnaaw ba it jaar na Ceyeen Jolof juróomi at ya fa sëriñ bi am nekk na fa ak moom. li ëpp ci li ko sëriñ bi féetale woon nag mooy di ko bindal alxuraanu karim di ko bindal ay xasaayit yoo xam ne lim ba bari na lool. ndax Cheikh Mouhamadoul Bachir moom sëriñ Mbàkke Kanni nee na sëriñ Saaliw mas la ne wax ne leen sëriñ Mbàkke Kanni daana bindal sëriñ Touba mbindum mu'jiza mbindum mu'jiza nag ñun lottu nañ ci xam lu ci sëriñ bi jublu dëgg-dëgg lan mooy nan lañ koy firee waaye sëriñ Saaliw daal nee na wax na leen ko. ginnaaw ba it sëriñ bi comme ni ko sëriñ Moussa Ka sax di waxee ndax naan ku baax ki diiwaan ya nga xam ne moom la jëlee woon ci géej gi bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la ko doon sottiloo bi mu ko joxee sëriñ Gaawaan sëriñ Masamba Kanni ak sëriñ Mbàkke Kanni ñoom la ko doon sottiloo ñu sottiwaat ko delloo ko day ba. kon moom digganteem ak sëriñ bi lu leer la lu rafet la te it taalibe gi nga xam ne moom la suñ borom doon sàkku. ndax ku ne xam na ne sëriñ bi ñëw ci moom njàng mu rafet wala mën a jaamu yàlla ak nu mën a toll boo ñëwee ci moom da nga dolli ko waat ba sax sëriñ Touba daana wax naan sëriñ Mbusoobe njaboot gu ma jox damay fekk mu set wicc ba duñ ca am luñ cay dindi waaye dañ cay def rek. loolu mooy lan xam nga ahlu suufi ñoom dañoo faral di wax ñaari baat yoo xam ne dañ naan taxliya ak taxliya mooy ki ñëw ci ñoom sayxu kaamil bi ki ñëw ci moom day xam gàllankoor yi nga xam ne moo nekk ci moom tee koo àgg ci yàlla yooyu yëpp mu dindi ko ba mu set. su ko defee nag mu door koo defal li ñuy wax taxliya mooy takkaayale ko ay ngëneel. sëriñ Touba ci boppam nag moo ne sëriñ Mbusoobe njaboot gu ma jox damay fekk def ca dara rek moo cay des waaye duñ am lépp luñ cay dindi. loolu nag dana feeñ ci li nga xam ne waxoon nañ ko ne sëriñ Mbusoobe dane woon bala maa samp kër danaa ñaan naa suñ borom subhaanahu wa taala bala maa samp kër doom juma jur day doon waliyu ba sunu borom subhaanahu wa taala nangul ko mu door a samp kër. kon loolu da ngay gis ne feeñ na ci li nga xam ne moo tax Seexul Xadim wax ne sëriñ Mbusoobe njaboot gu ma jox damay fekk li ñuy wax taxliya du ca amati waaye taxliya rek moo cay des kon sëriñ Mbàkke Kanni foofu la nekkoon. ginnaaw bi nga xamee ne ku baax ki jóge na fi ci la sanc dëkk wala ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ bu mag bi defar na ko ba lim war a def ci moom lu ci baree bari mu def ko ci moom sëriñ bi nag jox na ko ndigal mu sanc ab dëkk ngir li nga xam ne moom la def ci moom mu def ko ci jaam yàlla yi. moo tax mu sanc dëkkam bee di Kojale 1918 ci la ko sanc 1918 ci la ko sanc ba mu ko sancee nekk fa ngir jaamu yàlla ngir jàngale alxuraan ngir
yar taalibe yi bokk na ci njaboot ga fa teewoon mën nañ cee tudd ñu baree bare waaye waxtu yi nga xam ne minute yi nga xam ne moom lañ ñu may dafa gàtt waaye ñu baree bare ñoo xam ne ci ay bokk wala ay taalibe yoo xam ne ku baax ki moo leen boole woon jaar nañ fa ci loxoy sëriñ Mbàkke Kanni ñu génnee ci loxoy sëriñ Mbàkke Kanni ginnaaw ba nag 1941 ci la sëriñ Xaafe Mbàkke jóge fi te booba fekk na moo doon imaam yi Jurbel moo doonoon imaam bu Jurbel jamono yooyu Cheikh Mouhamadul Moustapha moo fi nekk mu santaane la woon ci mag ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñu wutal ko koo xam ne sarti imaam dana daje ci moom mu diisoo ci ay mag ñu bari waaye ki nga xam ne moo ko ci jox tontu lu leer mooy sëriñ Mbàkke Buso moo ne ko sëriñ Mbàkke Kanni day jàpp naa ne sarti imaam daje na ci moom biñ ci waxtaanee ba àggee ko nag xam nga rek mag moo xam ne mi ngi door a sanc ab dëkk ngir li nga xam ne moom la Sayxul Xadim def ci moom mu def ko ci ay jaami yàlla sëriñ bi sax xawoon naa tekkaaral waaye nee nañ biñ ko tuddeelee sëriñ bi mu ne segam tudd ngeen ci ku baax ki rek danaa bàyyi yitte yi ma nekkoon dem àggali jiwaat liggéey ba foofu segam tudd ngeen ci ku baax ki rek danaa bàyyi yitte yi ma nekkoon dem àggali jiwaat liggéey bi foofu ci njaareem mu dem fa 1941 nee nañ keroog bi nga xam ne moom la jóge fii di dem Jurbel sëriñ Moustapha sëriñ Saalih moom sëriñ Moustapha nee na àndoon na ca jataay ba waaye keroog bañ àggee dañoo dajale waa Jurbel gi yépp Cheikh Mouhamadoul Moustapha nee na lam wax dane keroog bi sëriñ Xaafe ba fi sëriñ Xaafe bàyyi ko ba léegi day maa ngi gëstulu koo xam ne dana ko mën a wuutu liggéey bi nga xam ne moom la fi sëriñ Xaafe doon def mu taxayoo ko waaye xawoon naa am ab diir de waaye sarti imaam dafa jafe ma bëggoon leen andil koo xam ne rek dana doy ci anam yu baree bari waaye nag tey jii andil naa leen koo xam ne su leen jiitee mel na ne ku baax ki jiite na leen nee na loolu la wax keroog bi ñuy gëstu bi ba dem Jurbel xaw naa yàgg am na ci mbokk yoo xam ne bañ leen fa fekkee waa kër Sëriñ Balla Fally Dieng am na ci ñoo xam ne wax nañu sax nañu ñun sëriñ Mbàkke Kanni moo ñu tudd am na ci koo xam ne moo ñu leeral kër sëriñ Mbàkke Kanni gi fi mu nekkoon ak ña nga xam ne ñoo doon taxawal kër gi ak ni mu fi nekkee woon ñu ci baree bari mag ñoo xam ne jamonoonte woon nañ ak moom foofa lam leen fa daa taxaw lu ci baree bari foofu lañ ko jëlee yàlla dogal na nag 1941 la fa nekk ba 1945 ci la wuy ji boromam 1945 ci la wuy ji boromam ci bisub dimanche ñu andi ko fii fi Touba yàlla na ko yàlla dolli ay ngërëm booba ba léegi nag ki nga xam ne moo ko njëkk a wuutu ci ay xalifaam di sëriñ Cheikh Bousso yàlla na ko yàlla dolli ngërëm ak yërmande nekk fi taxawaay bu rafet ba mu fa jógee it ki nga xam ne moo ci topp di sëriñ Ibrahim Bousso moom it taxaw ci taxawaay bu rafet ci diggante njaboot gi ak dëkkam bi mu fi jógee sëriñ Bousso moom it taxaw ci taxawaay bu rafet ba ki ci mujj nii muy sëriñ Mouhamadul Fadal Bousso moom it ku ne xam ne yitteem ak pas-pasam ak sëriñ Hamdi Bousso ak ñi nga xam ne ñoo fi des ñuy sëriñ Mamoun Bousso yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko ak Cheikh Mouhamadou Bachir Bousso njabootam gu jigéen gi it li nga xam ne noonu la jaxasoo woon ak Mbàkke ak Bousso bi moom it suñu borom defal nañ ko ci tawféex bu baax a baax ndax ku ne xam ne baas bi ñi fi teew
ci ay njabooti sëriñ Mbàkke Kanni ci wàllu askanam, ci wàllu ay njabootam yu jigéen mën nañ cee tudd waa kër Cheikh Mamadou Fadal, ndax ku ne xam na ne njabootam jaar na fa. ginnaaw ba mën nañ cee tudd waa kër Cheikh Mamadou Mourtada, ñoom it teew nañ fi. mën nañ cee tudd waa kër sëriñ Sohaybu, ñoom ñi ngi teew fi ci sëriñ Fàllu nekk ca bopp ba, délégation bi mi ngi nii. mën nañ cee tudd waa Daarul Moxti, sëriñ Mbàkke moom sëriñ Moustapha May. mën nañ cee tudd waa kër sëriñ Njóogu, ndax soxna Faati Njóogu ku ne xam na ne moo waroon taawu sëriñ Mbàkke Kanni, ak soxna Haajara Buso ak mboolem njabootam gu jigéen. kon ni nga xamee ne moom la bàyyee ay njaboot yu góor, noonu la bàyyee njaboot yu jigéen, waaye suñ borom defal na ko ci tawféex ba kenn ku ne lam la bàyyee taawu nga ko te taxawu nga ko ba mu rafet lool. kon yàlla na yàlla yàggal jataay bi. xam naa liñ ñu cëraloon ci aw waxtu fukki minute rek la, daa bëriwut, waaye liñ bindoon bëri na lool. waaye suñ borom subhaanahu wa taala yàlla noonu defal tawféex ak taysiir ba jataay bii nga xam ne waa kër sëriñ Abdul Xaadir xam nañ ne ñoog waa kër sëriñ Mbàkke Kanni benn lañ, ba tax na ci kilifteegu sëriñ Seex moom sëriñ Abdul Xaadir ci jëwriñam sëriñ Sidil Muxtaar, yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko, ak mbooleem ñu ànd ak moom liggéey bi. ñu xam ne sëriñ Mbàkke Kanni mook sëriñ Abdul Xaadir suñ borom defal na leen ñuy benn, ndax soxna Aminta Kanni ak sëriñ Mbàkke Kanni ñoo bokk lépp. kon nijaayama sëriñ Mbàkke Kanni nijaayu sëriñ Abdul Xaadir la lenk. looloo taxoon ñu yëkkati jataay bi féetale ko fii. kon seen jëf ji jëf ju rëy rëy la. sët yi sant nañ ci lool, jaaree ko ci ki nga xam ne mooy sunu kilifa te amul lu dul moom, mooy sëriñ Maamun Buso. ñaan yàlla sunu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba naal yi nga xam ne moom la kilifaam yu baax ya jiitu ji woon amoon, yàlla na ko àggale ba àggale ay naali boppam te nu ànd ko ak moom. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi irrahmani irrahim. alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu taala wa sallama ala sayidina muhammadin wa alihi ajmain. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di yëkkati kàddu gi ci turu sëriñ Sidi Mbàkke moom sëriñ Abdul Qadir ak mbooloo mi mu àndal ñëw fi ci ndigalul sëriñ Cheikh Mbàkke moom sëriñ Abdul Qadir ak njabootuk sëriñ Abdul Qadir gépp fekk si seen bopp ñoo xam ne duñu ñaar ñenn lenn lañ, muy njabootuk sëriñ Mbàkke Kanni radiyallahu anhum jamian. sëriñ Sidi nee na mi ngi nuyoo bu sell jële ko ci sëriñ Cheikh ak ñi mu seqal si Abdul Xaadir ñëpp, di ko teg ci loxol sëriñ Mouhamadou Mamoun ak njaboot gi nga xam ne ñoom la fekk si, te lii muy ñu fiy def suñu bokk ko ñoom. dañoo baaxoo ay at a ngi nii suñuy waajal màggalug sëriñ Abdul Xaadir. sëriñ Abdul Xaadir nitub mbokkoo la, nitub kóllëre la, nitub diine la. yi ko ñoroon, li ko gënoon a ñor ak mbokk ci la bokk ak kóllëre. te kuy fàttaliku nit nag fàttaliku waale la ko gënoon a ñor. moo tax sëriñ Sidi ci ndigalul ay kilifaam mu boole woon ci waajal màggal gi jataay yu mel nii, dem ci kër ñi nga xam ne ku fa fekk waa kër sëriñ Abdul Xaadir doone lu ñu wut fii, ngir dundal lañ bokkoon, dëgëral kóllëre gañ seqoon, waaye gën koo suuxat ba ndaw ñi ñëw ëllëg xam ne ñii kat nii lañ demee woon, lii lañ seqoon, ñi lañ fu wut woon ñu ngi ko doon suuxat di ko dundal. kon tey moo tax mu ànd ak njaboot gi ñëw fii ci kër sëriñ Mbàkke Kanni mi nga xam ne mbokk yi wax nañ ko léegi li mu bokk ak sëriñ Touba, li mu bokk ak sëriñ Abdul Xaadir di nijaayam lenn la ci, waaye yu bare bare lañ bokk, waaye di taalibe sëriñ Touba kon boo xam ne seere nañ fi ay jëfam ay taxawaayam yoo xam ne wane na ne kon minal muridina sadiqin. loolu la sëriñ Sidi nag bëgg njaboot gi ak àdduna jàng ci ne
lu baax la fi newoon démb ak bërki démb mag ñi doon ko dund ci sàmm diine sàmm ngor sàmm kóllëre sàmm ak mbokk ñoom ci lañ fas yéene nekk ci lañ fas yéene wéy waaye di ci woo ñëpp itam ndax adduna dafa soxla loolu. waxtaan wi nga xam ne sëriñ Cheikhouna Bousso doon na ko waxtaane léegi bokk na ci li koy waral ñàkk sàmm yu mel nii nit ñi buñ leen jaaralee fi ñu leen war a jaaralee buñ mel nañu war a mel rek lii mu wax du am crise mooy safaanum li war a am li war a am bu dee am rek jàmm rek am te li mu waxtaane sëriñ bi mi ngi koy sant bu baax di ko ci gën a soññi di wax ne kàddu yu mat a bàyyi xel la doomu aadama jikko la wa innamal umamul axlaaqu loolu la xakim ba waxoon fu jikko nekkul dara newatu ko te nag buñ demee ba yëg ne jikko nga yàqu ba yàqoo ci barab boo xam ne kenn foogi wu ko foon kenn seen wu ko foon loolu tukkital àdduna la te yim tudd yenn la ci misaalu yu firndeel jikko yàqu te yooyu nag bokk na ci li taxoon sëriñ mag bi ñëw ngir jële ko fi te jële woon na ko fi nag ba andi fi ay rijaal yoo xam ne sadaqu ma ahadullah alayhi sëriñ Mbàkke Kanni mii ñu wax ñu teew ci ëttam tey kenn la ci ñooña meloon ni yàlla bëgg ab jaam mel ni ci jub ak di jubal tënku ci ndigal yàlla yi loola kon jotaay yu mel nii dana baax ñu fàttali ko ci ba nit ñi xam ne fii lañu war a nekk bu àdduna yàqu-yàqu am na ñoo xam ne waruñoo bokk ci yàqu boobu loolu la sëriñ bi bëggoon mbokk yi bàyyi ko xel kon mi ngi sant bu baax ci teewaay bi ak teewlu gi mel na ne mbokk yi wóllëre yi xarit yi ñëpp ñëw nañ ak taalibe yi ànd ak ñun ci jotaay bu am solo bi nga xam ne jàpp nañ ne kilifa yi bég nañ ci ndax dundal mbokk la suuxat ko la yaa dëggal ko la te loolu ci yàlla digle la bokk walladina yasiluuna maa amara allahu bi an yusal kon yàlla na yàlla barkeel te liñ fi def ci lu baax lépp na doon aw yiw sot dotti ko ci kaw sëriñ Mbàkke Kanni ak i bokkam sëriñ baa ngi sant ñëpp di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. dëgg gi nga xam ne moo mujj ci jotaay bi mooy kàddu njabootu sëriñ Mbàkke Kanni gi nga xam ne ñoom la ñu tuddee bés bi ki ñu koy jox nag mooy Cheikh Mouhamadul Basir mi nga xam ne kenn la ci njabootu sëriñ Mbàkke gi moom mooy yor kàddu gi nga xam ne mooy kàddu gu mujj gi. mbokk yi ci turu sëriñ Mouhamadou Mamoun Bousso mi sum kilifa moo nu sant ñu jël fi ay kàddu yu gàtt kàddu yi nag kàddu yu cant rek la sant Cheikhul Khadim bu baax bi mu boole ci ak njabootam boole ci ay taalibeem di ko safoo bu baax nag di ci bégit fuñ toll cant goo xam ne amul benn dayo amul fu mu tàmbali amul fu mu yem moom Cheikhul Khadim yaakaar naa ñu ñëpp a ko sant di sant itam Serigne Abdul Khadir Mbàkke mi nga xam ne moom la ñu yàlla booleel ñu féete ak moom yaakaar naa ne ku féete ak moom sa xol dana sedd guy ñi féetewut ak moom sax bëgg nañoo féete ak moom waaye kër Sëriñ Tuubaa foo fi nekk rek ñëpp benn lañ waaye nag ñun ñi féete ak moom daal sant nañ bu baax a baax a baax di sant itam sëriñ Sidi Mbàkke mi nga xam ne moo tànn kenn ci njabootuk sëriñ Abdul Xaadir féetale ko bis bi muy sëriñ Mbàkke Kanni wax nañ ni mu bokk ak sëñ bi ñoom sax ak bokk ñor na leen waaye leen gën a ñor mooy ak taalibe gi ñu daan ci sëriñ Tuubaa moo leen gën a ñor ci bokk gi moom lañ daa doxal te loolu it moom lañ bëgg di ko doxal noonu kon ñu sant sëriñ Sidi bu baax bi mu seetee ne sëñ Abdou Khadir am na sañ-sañ ci sëñ Mbàkke Kanni ba sant ko luñ koy liggéeyal lii ab liggéey lañ ko jàppee sant nañ ci bu baax a baax a baax di ko ñaanal mu yàgg fi lool di ko ñaanal itam yan bii nga xam ne mu lañ ko yan ci liggéey bii yàlla eggale yanale ko te jàppale ko di sant bokk yépp nag bàyyiwuñ kenn rawatina sët yi ak doom yi bañ leen ko waxee ba tey kenn amul jàmm ñëpp a taxaw tem luñ wax ñu def ko lu leen sant ñu def ko kon nag noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp góor ñi ak jigéen ñi nag xam naa boo santee góor ñi benn wala ñaar dinaa sant jigéen ñi juróom-ñett
ndax démb ba tey ñu ngi fi taxaw temm ci luy jagal woote boobu ñu woote ca kër tey ñu dalal mag ñi ak fi ñu dalal jigéen ñi xam naa am na ñuy ree ngir loolu waaye nag ñoom taxaw nañ ci temm buñ sañoon ñëpp fekk ko nag ndax teraanga la joo xam ne ji sëñ Abdou Khadir ko moom fas nañ ci ku ko fekkee loo ca mos rek sa bàkkaar jeex takk sa bàkkaar jeex takk te dudoo ko am nag moom duma ko ci waxaale waaye sa bàkkaar bi nga weesu am jeex na dana jeex moom noo ngi gërëm ñëpp na di sant itam mbokk yi nga xam ne ñoo lañ bokkal sëriñ bu soobe kenn desut ñëpp a ñëw rawatina yaari kër yi nga xam ne benn la kër yëpp sax benn la ndax su ma nee kër sëriñ Samba Kanni ak sëriñ Mbàkke Kanni benn lañ bokk gi doo nga tax waaye ñëpp benn lañ kenn desut mbokk yëpp a ñëw kon noo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaanal ñëpp nag di ñaan sëñ Sidi mu dogal lu sëñ Abdou Khadir nag lii ma wax bàkkaar yi nañ tàggoo moom tey nañ mucc it ci at mi bëgg a ñëw at maa ngi bëgg a teru muy muharram lay teru na ñëpp mucc te fekkewaat ko déwén yu baree bari te ku ne yokk ba yëg ne yokk nga ku ne yokk ci saahir ak ci baatin ak ci taalibe ak ci lépp nag ba yëg ne yokk nga yàlla na ko saa borom defal te defal ko ñëpp sant yi suñ doom yu baax nag suñ doom yi ak suñ sët yi wax dëgg yàlla góor ñi ak jigéen ñi kenn ku ne bañ la waxee bis ba nëga ni ñoo ñu soññ sax ñoom ñoo ñu soññ am na ci ñu néew nag ñoo xam ne dama leen tudd moom ñoom xam nañ am na ñoom xam nañ waaye daal ñi ci ëpp ñëpp takku nañ bu baax a baax joxe lañ am lépp taxaw ci temm bëgg yi fi baax ndax Sëñ Abdou Khadir ku ko liggéeyal Sëñ Tuubaa te kenn mënu koo fay ci ñun kenn mënu koo fay ku fi daagu rek ci sët yi ak doom yi moo tifli sam nopp tudd la moo tudd nit nag bu la tuddal tur bu baax ñaanal la boole ci mënatoo ko fay te ñëpp la ko defal nag ñi fekk ñëpp la ko defal kon kooku buñ nee sëñ Mbàkke buñ nee kere ba sëñ Sidi wootee ne ma dañoo jagale màggal Sëñ Abdou Khadir gi waajtaay wi sëñ Mbàkke Kanni maa di woo sëñ Maam wax ko ne ko sëñ Sidi moo wax xam naa laa woo jutu la waaye sëñ Maam ba ma ko waxee daan xaw naa fecc ndax bég ne loolu day sant yàlla rek a ci war ndax ñun de Sëñ Abdou Khadir dong la ñam moo lañu war a liggéeyal mu ñu daal di woo bokk yi doom yi ñi nga xam ne sëñ Mbàkke Kanni moo jur seen baay ñooñu itam bi leen ko waxee ñëpp a sant ñëpp a bég kenn ku ne lañ la waxoon def ko na nga ko waxee nañ la ko waxee kon nag yàlla na yàgg lool te saytaane bañ a dox suñu diggante te jàppoo nag bu baax ndax ak mbokk kat jàppoo rek moo koy sottal jàppoo bëggante soppante kenn ku ne la nga yéene sa moroom la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom moo ko noppale ndax boo ko yéene wuti du tee mu am ko boo yéene sa bopp loo yéene sa moroom du tee sa moroom am la mu bëgg kon nañ ñoo ngi ñaan sëñ Sidi ñaanal nu ci dara Sëñ Abdou Khadir bokk yëpp nekk benn bàkkaar yi jeex takk ñàkk gi jeex takk tawat yi nag moom bari na lool sëñ Sidi Sëñ Abdou Khadir lu mu saa dégg faju tawat yi bari na lool noo ngi ñaan nga ñaanal nu ci barke Sëñ Abdou Khadir ñi amee jàngoro yëpp yàlla faj leen ñi tawat ñëpp yàlla faj leen moo xam tawati zahir la wala baatin nafsaaniya ak jismiya bu dee tawati xol na faju bu dee tawati yaram na faju bu dee tawati leneen nit na faju loolu daal moom boo nu ko ñaanalee yaakaar dañ ko am ndax am na ñëpp ci am yéene te ñëpp xam ne Sëñ Abdou Khadir lu ma saa wax suñu borom yàlla dogal ko kon nag na ko ñaanal ñi fi ñëw ñëpp nag moo xam noo mën a foo mën a jóge ak noo mën a sant ak noo mën a bokk ñëpp ñun suñu bokk lañ noo ngi yaatal ñëpp di gërëm ñëpp am na sët yooyu nag moom du ma leen tudd ñu ngi ne wax dëgg yàlla fonk na Sëñ Mbàkke Kanni lool xam naa ne sax dañuy sànni xeer noonu waaye nag baal nañ leen ko xeer yi moom léeg-léeg mu daal ci bopp bi waaye dañuy faxal rek mu jàll bàyyi mu jàll waaw ñoo ngi leen di gërëm tey ñaan nag yàlla yàggal leen fi lool nag te wéral leen te may leen seen bëgg gën leen soppaloo Serigne Touba ngeen gën cee sax gën koo bëgg gën koo liggéeyal
ba li ngeen yéene lépp ngeen am ko nan ko bëggee te ngeen nag ñaanal sëñ Sidi mii nag baax na ci kër gi de lool sax ndax taxawaay bu rafet la taxaw taxawaay bu rafet la taxaw keroog wax naa ko nee naa koon ñi la xam de boo wootee jihaat sax ñu wuyu jihaat dañuy gàddu suñu fetal ànd ak moom nga xam ne jàmm dong la yéene ñëpp kon nag nañ ko bokk ñaanal ñun ñëpp mu yàgg fi lool te wér ci misa googu nag moo tax wax ji dañ ko gàttal foofu asalaamaaleykum kon nañ nangu ñaan ngir ñëpp sëriñ daal bi def day ñaan bàyyi xel day daal di fii xel yow sa xol laaj la balaaj la say cosaan kooku diwa moo ana diw nga daal di jaaxle naa ko diw mu daal di lay dàggan ci yow leeral la nag loo xamul woon xam nga li tax mu doon imaam dafa bëggoon xayril anaam sëñ bi ko fal xayrul imaam